tay nak dañu ñëw fi ci sedaf bi nga xamni tay wuté na ak ñëw yiñ fi daan ñëw ndax daan nañ fi ñëw di def ay point de presse daan nañ fi ñëw di ñaxtu daan nañ fi ñëw di joytu mais tay dañ fi ñëw ñëwu mbékté ndax tay yag na yagay go xamni ni xalé yi ci judd won ren yi xamna ni ñi ngi ci sen deuxième année université tay nak ñu ñëw fi ak mbékté ndax té ñëwu ñu pour inaugurer mais dañu ñëw jot suñuy tiabi am suñu marraine bo xamni ni tay mom lañu ndeyele département bi ci suñu journée 8 mars bi mu ñëwoon fi and ak ñun ñëw xol liggéey bi tay yaakaar na ni tay gi képp ku fi dugg duggoon fi joytu tay dugg nga fi bekk dika sante yalla bu baaxa baax dika sante monsieur le président de la république dika sante suñu autorité yi fi nek bëpp préfet bu fi mësa jaar and nga ak ñun ci xex bi di sante nak mané développement communautaire yag na xex ak ñun ci xex bi lepp luñu mësa tenir réunion ci mom bala ñu fay jox dina wax ni ah ngeen waxat ci seen waxu sedaf bi ñu koy sante bu baax diko gëreum ginnaw yalla tay gi liggéey bi bu démé ba egg mën nañ ni loxom duguna ci ak bép préfet bu fi mësa jaar di sante entrepreneur bi ndax entrepreneur yu bëré bëré jaar nañ fi waye mësuñu ci am mujjantal go ñu neex ki fi jaar nak jaaray di waxtu bi mu fi def yagul ga waye dire dele ba mu joxe won ba mu joté rek dafa joxe tiabi ñi kay sante yalla bu baax di contane torop torop nak ki xéeru jama bi ñu ñu tégal tay ji fepp fu jigen mëna nek ci département aussi war nga mëna genn ci ñew gis li kenn momako jigen ñe ko mom tudduñu ci kenn dañu ni jigen ni centre jigen ni ndax jigen ni yag nañu def ay formation fu mu nek ni jigen usuy kep kuy jigen fi ci usuy amna fo xamne boko fa wowe rek mu wuyu la fa 100% def nañ ay formation ba tay ñi ngi denc suñu attestation mu suñu am fu ñuy exploiter suñu experience bobu tay gi ñu tabaxal ñu bijou bu melni bo la ko équiper ko vraiment dañu contane dañu contane ren dal dañu bëgg suñu 8 mars bi doon 8 mars spécial bo xamni ni du bok ak benn bu fi mësa jaar ma sha Allah contane bëgg nañu dal fepp fu jigen nek ci département bi nga dégg ko xamni dañu ni won dañu tok wéccante ay xalaat ci gox yi ak gox goxaat yi ci département bi yépp ku ci nek amna fi représentante ci réunion bi ñu joxe kaddu ni képp kuy ñëw na nga sol yéré yu wéx tal amna tisi nak ñu ni bu joggé Dakar wa donté dañu am tisi bu joggé Dakar du doy ñëpp waaw ñun ba tay dañuy japp ci tenue blanche bi ñu waxoon sol lu wéx joguñu ci tisi bi bu ñëwé ku ci mëna am am ci ñu ci mënta am ñun nom suñu tenue blanche bi ñu jappoon joguñu ci benn yoon ñu tassé fi fét ko bép jigen gis li ñu am tax ñu koy titaro muy suñu poukéré ci département bi ci région bi yépp di sant yalla bu baax ku amul tenue blanche comme d'habitude fi bu ñuy def dara dañuy am ño xamné dañuy sol tenue traditionnelle ñu ñoo woné ciosanu culture usuy ciosanu usuy ad dina ci am ño xam dinañ sol tenue traditionnelle mais nak tenue biñu wax mom biñu japp moy tenue blanche inshallah Radio Kabisu FM 100.0 dans le Kassa. Bon, nous sommes aujourd'hui, ça c'est une visite que nous sommes venus après la remise des clés du SEDAF des femmes. Ce n'est pas une inauguration. Comme nous avons une réunion aujourd'hui pour les 8 mars que nous préparons, et notre marraine, Djenaba Goudiabé, est venue nous voir opportunément le centre. Ce n'est pas une inauguration. Nous sommes venus la présenter, notre centre, parce que nous sommes contentes. Nous sommes fiers du centre. Ça fait plus de 20 ans que ce centre a tenu pied, que la mise de la pierre aille. Nous avons fait des marches. Pendant les quinzaines, les journées de 8 mars, nous avons déposé partout notre voix. Et voilà, aujourd'hui, enfin, on peut dire que rien n'est trop tard. Bus du ñak day soré rek. Et voilà aujourd'hui qu'on nous a remis la clé. Nous sommes tenus, même si ce n'est pas l'inauguration, mais nous avons tenu à ce que notre marraine visite le centre en attendant l'inauguration. Et nous disons merci au président
Nous avons vu le matériel. Merci, merci, nous sommes contents. Les femmes d'Oussou sont contentes. Radio Kabissou FM. Kabissou FM. 100.0 dans le CASA. Kamenge ko entrepreneur kamenge ko bilé diko kanto don wen bandi ko jow la tuju kanaw balé o menanda bil mali mu dalop ine nuti e kanye nut kalo bo hana re anwan yame bare nan ko bilé ko honyu mu kana ko entrepreneur rabane gibil diri nguri ngudi tit matawa dakane o handa ilimo banda kane do nan yila ta kasamas ane mu ngi fanikan fanikan jame ma jimu di salo sal ha honak e nge e mu di kasal a president aw mata si rapport a susu na ya besomo ku prefet ka jar muta te fe departement ta husu bodi le sous prefet ka bu ko katalu jey babu fe e rapport ali tuju fanu jukudo de mata affaire ta se da fay ma jimu ngi mu li ka geureum ku pre ku préfet ku fek ka jaru montaté di canton mu fe ñeemu di ka remercier di la ñi remercier imané da kan kan ñi la tit balé de sousum elomé ingi to di contane mu da ke la ma pata da hasana han da hasé bu do mu u jale eno da hasé an ma gi mu ñeemu di ka seno le remercier mak da até mital ahé arambenol mina ala ko di ko sume de ta ma ta osu na ba promotion ya ndu hasse ya le gene di la ñen isenu merci beaucoup kabisa fm voilà isenu kabisa fm mata mi nga di fi moni la di pino kana ko e radio e hene bi e la ko ta te departement ta osu na lo ko no le li ma joki ole di gi la buto mina no ana jam atemit asoni no lal min fofu no hinu ba yal wax don kata sisuka sisuku bajimo mina temi tarambe no lal minu lo kada de ka sumay o kulu ba bañi la bon ko jom gilam benoli ah o kulu jom gilam benoli maji musiya ka kontana kun ke kanin je kontanu moy atemit akase yo yangi wogumu gilam jone jikano wañu hite tata departement ta husuy bare do hase departement ta husuy e bagge chosan gi fermete permete aussi kuna hana kololi kuy lokku kuy li muko kano e wañalil wata cho sanay gi fagne fe mata ndu ka choko etam jame e gi mo ate mi tarambet bot undele ti inauguration ngay de e cha bay bare gi bile pour mata men ginde ma gi mo a partenaire loli angi ngam mo bo mata wi marsay o jo gi be mo mina ba juk wa a president a bonyulumu kubi ku kanalitate de la ngen denul a temi taramben taramben bi huna ka hulingumu di gif ka ab ku feri gifulu lin gi fete yo normal dan inauguration ay ne le mole lo ko lin hatama ge radio Kabissou FM 100.0 dans le CASA kamen dari do meden dari do ka sudu men ndu suudu don ko suudu rewbe ben ko ndu suudu wonno den e cippirde Allah waɗi ndu suudu mahama kawni don ndu suudu no jogi piji mun din fop ko do areten pour ekito den golle kala ekito golle wano lacciri wano moni wano gube duma sanhal gube e tubugol e nyotugol ko do wonno den e cippirde woni duubi e wawani dum gaynude l'an 2019 e ngarino do wi den en watta wi mars parce que ndu suudu men ndu parani Allah wadi hande ndu suudu men pari ka woni do be pari be joni en chaabi ko nona fi en fudoto golle bayta fotu don arde pour yo ar uditane suudu ndun gollen on don arani taw ko dum addi men do pour en hollu o yaay den jettido debbo mo anduda ko kanko wawi rewbe ben fo min nani ko kanko wawi rewbe ben fo de kono ko kanko hikkinde yeso wiiden on debbo don ko on debbo wonde ngi jettude wona en yeso pour yo wallu en ka 8 mars on de bono inne jena bagujabi ko men ngardi hado pour yo arundara sudundum be ndari sudundum on yey dum e tele on yey nanay dum e radio ko dun addi men hande nyalande hande de ko ye ngari yen du suudu do
ndu suudu en tampiendu kala préfet ardo don préfet no walli en kala ardo kom enjamu anduda ko fi wallugo rewbe ben addimo e der husuido on don wadi don jungo mum alla wadi maneno do o préfet no do hay meri beben hay meri beben wombe ka der mayre kambe kadi wattido juude mabbe alla wadi hande en ngini alhamdulillah rabbil alamin hande en weltike hande non ko hande woni hande men nyande nyalande ti lewrundu hebi balde jetati enen foko yen har kono alla wadi de nyande wata arde parce que be inni hebay iwobe usuido département usui ya Dakar ya ha wada don 8 mars ko dun taki de nyalande watande arde kono tuma be arti wo men nodde jama enen fo département usui ko yen har mobe yo ariya sudundun atananu wo atananu karajo atananu atayu katele yo aru ya na sudundun e horemu ko dun addi men do ko dun addi en do kono nyalande nen si hewti be inni en inni ko yen borno chonchi labu chonchi daneji mo e hebani chonchi daneji bayta enen ko husuy hoduden kono no mari ciosani husuy mo anduda de nyande si hewti si tay on tigno mari wudere balere e t-shirt danejo wala brode danejo on tigno way bornade dun ara nyalande ne ko enen fo hawti nyalande den ala ko enen rewbe ben hawti de nyalande ko nyalande men enen no ngata wonen bawo ko se hikaki yeso ta wonen bawo se wonani hakunde ta wonen bawo ko dun addi men do ko dun addi en do hande be joni en chaabi kono ha fahin sudundun uditaka be joni en chaabi men nati men dari piji ko be addi kon be addi piji boy no derga dim piji ko enen jeedi ata accen gorko hikko ta en yeso ko debbo hikko to yeso debbo hikko to kadi sita hebe rewbe ta hebe yimbe tato ko yimbe tato ko rewbe ona gorko de don onde nyalande mom ndu suudu ata accen ndu suudu worbe be jetta suudu dum ko dum addi men mido jetta kalandema autorité mo anduda jungo mun no memi e ndu do suudu enen kadi hikkibe be yeso e ndu do suudu benen kadi meden duwanade be yo Allah be dambe memu be ben kadi sudun dun Allah jettitibe yo Allah ya yurmin be yafo kambe kadi hande kabe woni do be weltike moja kawni do welterende se yewti sa en bonnay yewterende innon makisal rewbe be inni be weltike kono fahin ndusudu do ko debbo wonata yeso secrétaire ko debbo hikkido ko debbo gorko wonata do ko menen jey innama ko développement ko menen jey suudun dum gorko natata ka der suudu kono fahinde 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 me weltike kono heddike no heddide kawni do me weltike kono no heddi kono adandi on tigi si welti ha on tigi bonnay e der welterende Macky Sall men salminima Macky Sall ata yejutu département Ossuyon ta yejutu rewbe Ossuy men meden nangi golle juude didi kono sa nani debbo no golla no mari kaw yaata golla ayi hay wada formation arta jododa hino diploma awata gollude meden faala golle golle meden faala kom rewbe be no be faalira non ko no men faala gollude Macky Sall ta yejitu meden mido wawlude kadi ta yejitu rewbe département Ossuy rewbe département Ossuy Macky Sall meden toradema ya wallumen men foti men fondi juude amen de pour ya wallumen Radio Kabisu FM 100.0 dans le Kassa Kabisu.